asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen bàyyi xel bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak saa su nekk Léona TV ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax a baax jëmm ji ñu jàkkaarlool mu di sëriñ Xaadim Nuurulaahi dëkk Touba Madiyaana waaye di yëngu ci wàllu xam-xam sunu borom defal ko ci ubbeeku bu baax a baax ndax dama naan sunu borom mayee na nu ne waaye may na ko xalima gu jub may na ko xalima goo xam ne waa macha allah du laal suuf mu di sëriñ Xaadim donc ñu war a waxtaane tey nag xam-xam war a waxtaane tamit ay points yu bari yoo xam ne saa su nekk jàpp naa ne buñ ci jukki rek soxal na nit ñi waaye tamit ñëw na fa mu war a ñëwee sunu borom may ko ci nag ak ubbeeku bu baax a baax a baax su ko defee dañu koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo ñu dalal ko fii ci Léona TV ko defee ñu waxtaanee xam-xam sëriñ Xaadim ñoo ngi lay. waaw yaaram ñoo ngi lay fay di la ko delloo bu baax a baax di leen ñaanal tawféex di sant yàlla bu baax a baax di sant mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi di sant sunu yaakaari tey ak ëllëg muy Serigne Touba ñoo ngi sant yàlla bu rafet di leen ñaanal tawféex te di ko ñaanal sunu bopp. jërëjëf sëriñ Xaadim Nuurulaahi ñoo ngi lay fay yow tamit nuyoo bu baax xam naa fi ñuy tàbbee rek ci waxtaan wi moom moo di jël point bi te jàpp naa ne bu nu ko waxtaanee dina amal njariñ àddina gépp ndax ku ne xam ne jamono fi mu toll pëccëxoo bi bari na te it nit ñi toogatuñ ngir dëkk bi kat xëy na nam meloon ak léegi ak wuute am na ci donc comme que nit ñi toogatuñ kon ñu bari dañ naan sax yëf yi wóoratul. kon yaakaar naa ne li mu bëgg ñu waxtaane ko rek moom mooy li nga xam ne moom moo di kaaraange laa bëgg ñu ubbee li nga xam ne moom moo di débat bi ñu waxtaan ci xuus ci tuuti lan mooy kaaraange ak tamit fii jamono toll ndax nit mën nay dox nii rek bañ a dox ci li nga xam ne moom moo di kaaraange est-ce que loolu wóor na. sëñ Juga maanaam kaaraange lu am la ndax am na ay mbir yoo xam ne nii boo ko xasee def maanaam lépp lu bàyyi ko fa yàlla fala lay bàyyi mbirum kaaraange nag fi ne ci jamono leeral ci dafa am solo ndax li tax leeral ci dafa am solo mooy dangay gis koo xam ne nii day gis benn baat rek ñu ne baat bi boo ko defee naan ko wala boo ko defee takk ko wala boo ko defee sangu ko belende nga kenn dutu la mënal dara su ko defee ñu jël loolu jëfandikoo ko tax nag lu leen neex ñu dugal ci seen loxo ngir jàpp ne garanté nañu léegi am na ay sew-sew yu nekk foofu mooy fi ne gàllaaj dëgg-dëgg kaaraange ku ko xam dëgg te xamantuwoo ko ñi nga xam ne am nañ ko aqiiqatan ba xam ne am nañ ko sax tey la ñu dàq moytu te fi ne bari na ñu baree bari dañoo jàpp ne am nañ ko te amuñu ko kon mbirum kaaraange nekk na mbir moo xam ne nii baraa nañu ci naagu jàpp ne am nañ ko te da ngay toog ba mu yàgg rek nga mujj ne man de yaakaar naa diw nangam du ko arrivé ngir fi mu toll ci yëf yi fekk booba ab ñag loolu ñu naan ab ñag dangay def waxtu wenn wu ne nga gor say taxas di ko ca dàbbali loolu mooy tax ñag bi mën a të waaye boo nee ñag naa ko ren rek duma ko ñag déwén ba wëtul maanaam looy ruur mën na koo bët maam daal kaaraange moom ni ma la ko mën a waxee muy leer mooy du doy te ala kulli xalin dañ ko war di dàbbali kon sa njuga léegi loolu mooy kaaraange waaw. loolu moom mooy kaaraange am na solo trop macha allah ci leeral yi nga xam ne def nga ko ci waaye ba tey da ngay dégg yenn saa yi ñu naan sunu borom. comme maanaam dara mënul ci doomu aadama dara ndax lépp loo xam ne war na dal doomu aadama bi rek sunu borom daf ko programme woon. est-ce que nit tamit mën na am noo xam ne mënees na cee doxee jëm ci wàllu ñaan ba nga xam ne dina aar lu bari comme ni ñuy waxee wàllu blende ndax da ngay dégg nit ñu naan takk naa loo xam ne surtout ñi nga xam ne dañoo siiw di génn fu nekk. est-ce que ñooñu maanaam loolu yi tamit war nañ see dox jëm wala dañoo war a mën a doyloo rek suñu borom comme ni ko ñëpp di waxee. xam nga sa njuga yàlla sunu borom daf noo bind bi mu nu bindee def nu ay doomu aadama boolewuñu ci matière jur gi boolewuñu ci ñi yore laaf di naaw ñooñu moom seen garantie ak bopp lañ yor ndax xëy na noonu la leen yàlla tëgge waaye jëmmi doomu aadama sëñ Juga chaque jour damay wax ne doomu aadama dafa compliqué maanaam yàlla dafa mucc ci jaaxle waaye kon léeg-léeg mu jaaxle ci doomu aadama yi waaye nag moom daa mucc ci jaaxle moom voilà léegi li tax ñu naan yàlla lu ñëpp lu mën a am ci doomu aadama bi fekkoon na yàlla programme ko pare loolu lu wér la yàlla lépp lu mu def daa yell
waaye fi ne nit ki ni muy amee pas-pas bu toll nii di añ di reer di toppatoo aw yaramam di toppatoo jëmmam waaw daa waroon a bàyyi nag maanaam asbunallahu wa ni'mal wakiilu buñ ko waxee borom xel yee tax ñu di ko wax waaye bul ne wakiilu naa rek duma añ duma reer yàlla musta wàcc fii ci jamono di jox kenn dara mbaa mu koy defal dara lu waaye def sa sabab bopp moo la ko may. danaa la wax sa njëgalu doy waar tay pour nga xam ko mbaa xam nga ne ñaan gii ñuy def yàllaa ko njëkk a def. waaw yàllaa ko njëkk a def. waa léegi kii maye bu ñaanee kii maye nag bu ne laa danay ñaan ma xanaa loolu tëj na bopp pu ne dinaa la ko leer tey ba mu leer ndax Sénégal dafa nekk réew mu naqaree waxe bi muy yónni Jibril alayhi salaatu wasalaam ci njol Màkka jox ko falaxi ak naasi ne ko joxal ma ko yonante bi Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëwee ci rasulullahi di ko jox da ko jox ne ko sa borom moo la jox ñaari saar yi nee na dee ko léemoo yàlla ñaanalu yonante bi kon keroog bi Moussa di engagé ji Firawna yàlla daf ko jox karaafil wala maa sakata Moussa xadaba aluha fi nusxatiha hudan wa rahmatan lisina rabbihim yarhabuna nga xam ne bokk na ci buntu yi nga xam ne bokk na ci karaafilu Moussa nga xam ne aaya boobu notoon na ci lu baree ci nguuram nga xam ne lu mu ci bëgg def ca la koy def yàlla bu ko neexoon mu ne maa liggéeyloo yonante bi def ko muy ngeen gi bindeef Moussa mii moom itam maa ko yónni defal ko lii bu ko neexoon mu jël engagement boobu ndax lépp lu mu bëgg suñu borom lépp lu mu bëgg rek loola am lépp lu mu ne kun noo la nekk waaye boo gisee li tax mu jël falaxeeg naas yi jox ko njool Makka alayhi salaatu wasalaam wala mu jël aaya bay jox ko kee wala mu jël kee jox ko kee danay tegtal ni nga xam ne nañu war a doxi kon yàlla moo njëkk a joxoñ ñaan addu'a silaahul mu'min ñaan mooy ngànneel jullit kon léegi desa borom xel yi nga xam ne maanaam ñi ngi dégg wax tey jàpp wax dangay def tey bàyyee yàlla ndax baykat bi si suñu ne daa gëm yàlla moo ko tax a ji gerteem gëm yàlla taxu koo ji gerteem daa gis ñuy ji gerte di ci génn mu daan ji gerte di ca génn loolee tax mu ji gerte waaye bu ko wéroon na koo suulee gerte ga yàqu du ko suul baykat gëm yàlla taxu ko di bay boppam a ko tax di bay daa gis ñuy suul gerte ga di yokku mu gis ñuy suul ñebe ja di yokku loolee moo tax mu suul ñebeem waaye bu doon ngëmug yàlla kese du ko ca suul da ca yàggam résultat moo tax mooy gàllaaj nag teewul kenn dund waaye day rafetal ak dund waaw gor su ne tamit nag war nga koo am sëñ Juga naa la xamantuuti yor naa ndomba goo xam ne juróom-ñaari gaw la képp ku ndomba juróom-ñaari gaw yor naa ko goo xam ne képp ku ko bëgg di def te gisu ko wax fexeel ba am ci ndomba gi maanaam bu fekkee ne ndomba gi gaw ga juróom-ñaari gaw yëpp koo nuyu du la fay ngir kaaraanga gu bari koo nuyu du la fay waaw boo ko takkoon tey jii nekk ci kër gi maanaam bu nuy añi duñ dugg sa néeg wala yow dañ lay fàtte képp ku ko bëgg di def te diisu ko wax amal ci ndomba gi même ñi am peleñaab kas sox ñu war a leen tëj buñ ma woo ma seere ko ku feggoog man caabi du la féete ginnaaw réew mépp a nga koy dégg te ñu baree bari xam nañ ko ci man même ñi am peleñaab kaso laa la wax de buñ ma woo ma seere ko ñi am coow ñu leen di topp xaalis ñii ñu leen di topp maanaam képp ku koy bëgg a def te diisu ko wax fexeel ñu déggante waaw loolu moom a leer loolu de may la sëñ Xaadim waaw loolu de moom may la ndomba googu noonu xanaa weexal gi moom xam naa dina kawe de du lu metti sax du lu metti man musuma teg kenn ay daan yow xam nga ma musuma teg kenn ay sart musuma teg kenn ay sart maanaam musuma ne kenn nangam ji nga may jox ci sama nangam ji waaye nit yëkkati naa mbir jox ko joxuma dara dem ba jox ma loo xam ne ni dutuma ko tudd yow xam nga ne man noonu lay doxe man amul kenn koo xam ne dinaa ne la jox ma nangam ci sama nangam ji musta am ay nit ñëw na ni dañuy ñëw ci man ba tàyyi ma yëkkati sama alal di leen jox jël paas tegal leen ci wallaahi asim fukk bu nu xëyee ñëw ci man juróom-ñeent yépp dañuy laaj si bu ma ca jox de am kenn ma cay jox te lam may jox daanaka bu génnee ma joxe waat ko kon yaakaar naa loolu moom alal du ko xañ kenn yitte rek ko koy maye képp ku am yitte am ko daal da nga ko daal di am waaye ndomba gi daal li wér te wér mooy boo ko takkee da nga koy def te kenn du ko wax waaw dama ne la pele ñaab kasa sox ñi ko am teg seen tànk buntu gendarmerie buñ ma woo ma seere ko mu jeex
jërëjëf sëriñ Xaadim ci leeral yi loolu yi nga indi leeral ko jëm ci wàllu kaaraange ak digle gi nga ci digle waaye tamit li nga ci assuré li nga xam ne moom moo di doomu aadama yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di wax ne képp koo xam ne rek man bëgg nga dégganteeg moom mën nga ko woo ci 76 737 15 35 wala nga woo ko 78 400. 81 92 40 Serigne Khadim Nouroullahi dëkk Touba Madiana donc jamono ji tool tembe surtout élection yi ñu jëm xam naa nit mënta wax te du waxtaane li nga xam ne moom moo di politique ndax kat lëmbe na réew mi débat yi lu mu ci mën di doon woote bi risque yu bari am na ci ba jamono yi ñu toll sax mën nañ ne li ci ëpp nit ñi di ko def mbaate mu gën doon actualité moo di concert casserole bi nga xam ne yaa ngi koy dégg opposé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi ndeysaan di ko woote muy mal ne bari na ñoo xam ne tamit wax nañ ci ñii ne wóor na ñii ne wóorul ñii ne lii bu amee mën na yee ay jinne ñii ne mën na doxe nii en tout cas daal wax ji bari na ci trop te ñu gis way politique yi day mel ne nag am na foo xam ne tëyee nañ ñu fi ci saa bu nu wootee ndaw ñu génn te ndaw ñoo ñi di génn tamit day mel ne dañuy génn ni rek teg ko ci bëgg ak ci woote biñ la woote xamuñu maanaam dëgg-dëgg mbir ya nan la làngoo loolu yi lan nga siy indi ci débat boobu jëmale ko ci way politique yi ak ndaw yi leen topp. waaw loolu sëñ bi dama cee yàgg leeral ba tàyyi Sénégal dafa doon réew moo xam ne maanaam Ousmane Sonko moomu ko Macky Sall moomu ko kenn ku ko moom ci ñoom amul des leen koy dénk dong dañ koy yor jeexal seen morom ñëw lépp loo xam ne nii nag danga caa am wàll sa morom am ca wàll war ngaa xam na nga koy doxele maanaam Sénégal boo nee boo defee nangam bokkul ci population bi boo defee nangam bokkul ci nguur gee population bi seen bokk yaa ngi ci village yi Sénégal fii fépp foofu yendu boo ubbi koo dara ci sa wàllum jëflanteeg doomu aadama yi foo yendu daanaka sa mbokk nga fa yendoo kon Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar yaar ñooy Ablaye Wade ñooy Macky Sall ñooy Ousmane Sonko ñun ak ñoom benn lañu li tax ma ne ñun ak ñoom benn lañu mooy ki bëgg ko mu fanaanal ak ki bëgg fu mu fanaan tëjal bunt bi du leen boole. Sénégal it dafa am danoo naqaree yilif nag Sénégal danoo naqaree yilif ndax képp koo xam ne nii nee nañ la neex nga ma tey rek bu subaa ñu ne la soofu nga ma fajar gan fii jëlee Ablaye Wade deful leen lu tax ñu ko fii jëlee ku fi président bi ma sa toog Sénégal ba jóge fi rek am reeteet moo la fi jëlee xawma Ousmane Sonko dana toog xawma du toog xawma koy toog loola mbirum yàlla la sa borom pare na ca waaye ku mu mën a doon nga toog fii ay boola la fiy jële koo mën a doon toog Sénégal gii ci at yii may wax yow nii fii may wax ak yow ba ni dundaat 40 ans ci kanam bépp président bu toog Sénégal am reeteet moo la fiy jële ay këyita lay fal mais coow moo la fiy jële Ablaye Wade fajar ga muy jóge fii Sénégal defuñu ko dara danoo jekki-jekki rek indil comme reeteet fu mu xam daw na fa dugg ñu xañ ko réew mi jox ko Macky Sall ne moo fi tane mu doxal diir bu gàtt ñu commencé koo reeteet Ousmane Sonko mi bu ko doxalee diir bu gàtt gone yi gënaat ci mbedd mi di ko reeteet kon ku ko mën a yor na nga xam ne des na la reeteet te lii booye boo ngeen bind ko denc mooy Sénégal ku ko mën a yor diiru 40 ans yi ñuy jëm ci kanam am reeteet moo lay wàcce nguur gi da nga dem ba da nga doyal yow li ma bëgg nag mooy ñëpp maase ko xam mooy président bi bu mën a yor Sénégal na nga xam ne nekkoo sa biir kër li nga yor dañ la koo dénk te kenn ku ne ci wallahi asim yàlla sa borom dana la woo ba nga ñëw mu déj la ne la ana li ma la dénkoon noo ko def te paxum bàmmeel soreetut mi ngi nii ñu jàkkaarloo nit nag bu dundee ba làq 40 ans lépp lu ko yàlla jox lu ëpp ay loxoom da koo séddaleloo waaye denculoo wu ko te 40 ans képp ku ko romb boo ko xamee boo ko xamul loo wér xam ne sa dund ngay wàññeeku si kon képp ku jox réew mi di la ko yorloo na nga xam ne yàgg say nawlee ko bokk da nga cee am wàll sa morom ci wàll lu mu yàgg-yàgg da nga wàcc sa morom yor ko man nag Sénégal ku ko yor baax na ci man. ku ko yor baax na ci yow. waaye li may ñaan mooy képp ku ko yor daal yàlla na la yàlla doolee dimbale ba nga defee ko nii ma la koy digale mooy yërëm nit ñi te teg sa mbir ci yoon Sénégal ku ko yor baax na ci man ndax man dafa am fu ma féete ba noppi waaye jumbul nag fa ma féete man ba noppi nit ñi mën nañ faa bañ a féete
kon li may ñaan mooy képp ku ko yor daal na nga yërëm doomu aadama yi te teg mbir mi ci yoon xam ne ndénkaan la lu la dénk te ëllëg da ngay dem bàyyi ko fi sa morom yor ko kon yoon waa ngi noonu. ak saa Serigne Khadim waxtaan wi dama naan ñëwee na fi nga xam ne moom la war a ñëwee surtout discours bi nga xam ne tenir nga ko si dama ma koy tuddee mën naa ko tuddee sax cri de cœur vraiment li nga ci wax rek doy na sëkk ci képp koo xam ne ndaw nga yàlla na nga dégg soññee bi waaye njiit ñi tamit yàlla na ko dégg am fas yéene ko jëfe ndax jàmm ci la lépp xaj te ni nga ko waxee noonu la demee donc ku ci nekk li war a doon sa intérêt rek moom mooy réew mi jàkk yàlla na ko sunu borom def indi delloo si waat xel yi waaye dama bëgg tamit ñu dugg ci beneen débat waxtaanaat ci tànnaat ci beneen point mu di wàllu li nga xam ne moom moo di wërsëg ndax dëkk bi dëgër na réew mi ku nekk xam na ko surtout mën nga bañ a wax sax Sénégal waaye foo man di dem da nga naan day metti ngir tolluwaayu jamono waaye lu man di doon nag bu ñëwee day mal ne alxuraan indi na li nga xam ne moom moo di solution mu di wàllu ñaan te gëm naa ne ñaan moom war na mën a jariñ nit ki ci lu ne ci li nga xam ne sàkku nga si ñaan moo tax ma bëggoon rek ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di wàllu wërsëg ndax jaam bi war na see ñaanu ba mu am si ubbiku bu wér a wér a wér. xam nga sëñ Juga yàlla moo sàkk doomu aadama moo liggéeyee téléphone portable yi. kon xam nga ne nit moom di su ko tëkkaleeg téléphone waaye dañuy waxtaan rek ci bépp boromum xel moo xam ne nii xam nga wàll gee xam wàll gii nu nekk gis nga nit mook téléphone sorewuñu programme xam nga téléphone da ngay ñëw mu am code application yi nga ci bëgg a def boo jërut ca yoonoo doo ko ca def nit mook téléphone ñoo yam gis nga sëñ bi kon dee ko te nga dox sa dox nit dafay am code nit dafay kotewu mais kun dee ko te nga dox sa dox nit ku ñàkk wërsëg amut nit sëñ Juga lépp a ngi nelaw ci moom maçon ngi nelaw ci moom menuisier ngi nelaw ci moom mécanicien ngi nelaw ci moom médecin mi ngi nelaw ci moom lu mu mën a doon yaa ko yee rek mu yeewu nit lu mu yee rek mu yeewu kon doomu aadama màngasinu Rabbul Arsi la doomu aadama mën naa doon ku ne ci kaw nag boo dee jëfandikoo sam xel mën ngaa doon ku ne moom daal na nga xam ne doomu aadama moom ju ci ñàkk dara amut ju ci awut yoon way maye dara moo am te it maanaam wàllum wërsëg woowu noonu dafa am loo xam ne nii ñu ngi ko ciy liggéey Sëñ Juga maanaam loolu buñ la ko ci xasee defal maanaam bu la neexee ubal sa buntu di tëdd ak yow kenn muntatee muy neex wallahi barkeb Seex Ahmadu Bamba bu la neexee buñ la ko ciy liggéeyalee ba noppi bu la neexee del yeewu mi di mbaa nga yeewu 11h kenn mënu koo tee neex ko dul yàlla parce que loolu dogal ba sotti ba noppi la wàllum wërsëg moom dama laa bëgg xam fii may wax yow nii taal nit mu am xaalis moom maa ci gën a gaaw barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw taal nit mu am wërsëgam ubbeeku xam nga wërsëgu doomu aadama di su ko yokk waaye nit des koy ñaanal wërsëgam ubbeeku su fekkee da nga doon xëy di am junni man nan laa ñaanal ngay xëy di am fukki junni lépp a ngi ci loxoy doomu aadama yi sa digganteeg nit ñi la ñuy fexe ba mu jag ñu fexe ba sa digganteeg nit ñi ratax nga xam ne ku la gis day bég ci yow ku la gis yéene la lu ne buñ defaree sa digganteeg doomu aadama yi ba noppi nag jox la yeneen mbiri biir yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo dañuy jël seen alal ci lun tay ak lun tayut di la ko jox maanaam am wàllu duniyaa jërul liggéey ba say loxo di daal am na benn aaya bu nekk ci am na benn saar bu nekk ci alxuraan dañ koy liggéey li mu am wàllu duniyaa am wàllu duniyaa boo ko adadee mi ngi lay jox 174 mooy am wàllu duniyaa muy alalu adduna aaya boobu moom lañ koy liggéey 174 buñ ko liggéeyee am yeneeni mbir yoo xam ne suñ mbiri bopp la boole ko te dañ koy defal riyaada nag riyaada boo xam ne dañ koy sikkar juróom-ñaari fan yoo xam ne duñ génn suñ ko te dañuy wor mais buñ ko defee bu paree ban teg ko say loxo ñetti fan yu njëkk yi nga koy laal da nga xam ne yow mii am na looy laal ñi nga xam ne jot naa caa jaar ak ñoom du ma leeral waaye ñoom xam nañ li may wax waaw maanaam toog rek muy dox ngay lekk lu neex di ko naan di sol lu rafet di amub xaalis di dem ak a ñëw loolu comme tànq ci ndaale ndox naan waaw noonu la demee ci man waaw te kon ci jaxasool da nga xam ne xam nañ li ñuy wax waaw noonu la demee.
jërëjëf sëriñ Xaadim Nooru Laay ñoo ngi lay béggewaat bu baax a baax di fàttali rek Touba Madiyana moom la dëkk donc numéro téléphone bi mi ngi noonu affiché 76 730 37 15 35 wala nga woo ko 78 481 92 40 moom la ñu dalal tey ñu war a waxtaanee mbir yu bëree bëri rawatina li nga xam ne moom moo di xam-xam donc dañuy wéyandi rek ndax kat bëgg dugg ci li nga xam ne moom moo di wàllu seet nag seet ndax ñi koy def bëri na. donc nit ñi sax da ngay dem ba benn instant doo comprendre ñi nga xam ne mën nañ wala mënuñu xëy na sax ku nu gis moom xam nga ku nu gisul xam nga waaye daal pëccëxoo gi day mel ne bari na si trop donc moo tax ma bëgg ñu waxtaanee ndax am na ñoo xam ne farataal nañ ko mais am na ñoo xam ne tamit dese nañ koo farataal ndax kat bari na bu njëkk boo daan gis mag ñi buñ daan génn sax danañ ko xoollu buñ daan dugg ci soxna xoollu ko bu ñuy dugg ci li nga xam ne moom moo di wàllum kër ba ci ndaamar di otoog lu mu ci mën di doon dañ ko daan xoollu waaye léegi ndaw ñi dafa mel ne dugg bi ak génn bi lu ñuy dugg daal noonu lañ ciy duggee te dafa mel ne loo duggee ak neen tamit génn ci li nga xam ne moom moo di ak nen te yaakaar naa ne loolu yi mag ñi fonkoon nañ ko te léegi ndaw ñi dafa mel ne dañ koo xaw a xeeb trop maanaam doxuñu si jëm xaw ma nag métier boobu noonu ñi ciy dugg bari gi mu bari ak ñenn ñi xëy na mën naa koo tuddeel sax ak salteel ngir kat ñàkk koo man donc mën na tax tamit nit ñi dañ ko farataaloon léegi ñu far ko weddi rek doy loo li nga xam ne moom moo di sunu borom doy loo ko dëgg la waaye tamit am na loo xam ne ay digal la waaye ñi ñu jiitu woon di ay mag ñu baax daana ñu gis ñu ci daan doxe waaye tamit ak anam bu set la anam boo xam ne moom la sunu boroom gërëm donc loolu laa bëgg ñu waxtaane ko sëriñ Xaadim nan nga def ak li nga xam ne moom moo di seet ak lan mooy seet dëgg-dëgg. waaw xam nga seet ci jamono ji sëñ Juga mbir mu naqaree waxtaane la ndax det na jamono seet gu wér ñi ko man fii ci réew mi matuñu fi fukki nit lu yéeme laa lay wax ñi seet ñi ko man fii ci réew mi matuñu fi fukki nit waaw xam nga seet chaque jour ma wax ko sëñ Juga chaque jour ma wax ko bëgg cee dimbale doomu aadama yi ngir yàlla waaye dafay mel ni dul ma dégg te man lu mu mën a doon nit ki boppam ubbiku ci bam xam ci fi muy jaar damay gën a lu mu mën a doon sëñ Juga doomu aadama dafa compliqué doomu aadama neexut a xam doomu aadama du caagi ne day ñëw rek nga daal di koy seetal nii léegi daal ne ko sa mbir nangam ak nangam am na ñoo xam ne loolu gisu leen parce que waaye gàddu na ak weexalam di ñaanlu ji te sëriñ bi muy dem di ko ñaanlu ji moo këpp bopp am na ñoo xam ne bu ñu lay seetal tamit li dëppook jamono rek lan lay wax waaye duñ la wax lu wér man seet bu ma la ko defalee li som bi nga denc ci alal sax mën naa la ko wax soxna yi nga am lim bi mën naa la ko wax ngoro yi ngay naal mën naa la ko wax looy dugg tamit bu ma ne laa boo ca duggee doo ca génn boo ca duggee lab ca man ni ma koy defee man munuma koo sax defal ñaari nit ci benn bis man ni ma koy defee man munuma koo defal ñaari nit ci benn bis nit ki daal dinaa dugg sama ruq teewlu bu baax a baax mbiram tëjoog moom ab diir door a xam kii ma tax a tëju mbiram naka mu loolu mooy aqiiqatan seet léegi lan moo tax ñu naan xalwa ak seet xanaa xamoo ne xalwatu yoonu seet la te ba léegi bari na ñoo xam ne nii boo nee xalwatu ñu teg ko leneen xalwatu yoonu ñaan la waaye yoonu seetaale la ndax amul kenn ci ñi ko xam laa wax de amul kenn ku koy dugg nekk fa ñaanu kese dong ubbi naa ubbi rek ci ñaan naa la ma doon ñaan am naa ko nangam ubbi naa amul kenn ku koy duggee xalwa da ngay dugg di xool ba gis jëmmi nit ki gis programme am bi mu war a tege gis li mu war a def door cee mën a génn nga door a génn nag teg ko ci yoon woo mu aw ca loola mel ni bal kon loola yoonu seet la waaw ndéem lee la ni dugg ay 15 jours ay 7 jours am ñu koy dugg ba ñaar fukki fan am ñu koy def weer door a génn door a am ci nit ki leen bëggoon nga xam ne kenn la na ko doon defal waa léegi kooku bu jëlee fukki nit rangale leen këram ne kenn ku ne dama lay seetal ceet góor loolu noo ko mën a gise sëñ Juga dama ne la man damay toog weeru yàlla woo xam ne nii yàlla mi amul kumpa xam ne ci kenn nit kese laay ne keneen ku ma woo dama naan la jéggal ma baa génn fan yi damay toog weer woo xam ne ci kenn laay nekk mën nañoo yendu maag yow suba ba ngoon jot doo gis kenn ku ñëw ci man ne ma defal ma lenn ndax kenn koo xam ne nii damay diggaaleeg yow
ndax lu mën a doon ci àddina sama kàddu man dama koo gën a yaa ne ma woon nit musuma koo wax ci ñaan lu ma mas a wax nit teg na ci bëtam waaye seet moom maanaam du mbir mu yomb dama ne la man seet bu ma la ko defalee li nga denc ci say poos mën naa la ko wax sa situation adduna bépp mën naa la ko wax la ci li nga jóge wax la ci li nga jëm wax la ci la ngay fekk loolu yàlla may na ma ko ci seet yombut laa la wax ñi ko man ci réew mi matuñu fukki nit awma ci tànkub ginnaaw maa la wax loolu ñi ko man ci réew mi matuñu fukki nit seet gu wér laa wax de ñi ko man ci réew mi matuñu fukki nit waaw da ngay xool nag ni Sénégal toll ak li ko wër. ak xeetu seet yi nga xam ne moom moo am ndax yooyu yëpp tamit mën naa gis. jigéen das koy xool. waruwaay das koy xool. kër das koy xool. waaye ku fóotal mbët roccil bar la wala fu wax. comme yooyu la ñuy seet te ay jëfandikukaay yi ëddina dong la. leneen looy dugg tamit tamit looy jëfandikoo sañ nga koo seet. xam nga boo gisee mag ñi tax ñu daan cité yooyu dina ko tànnal dina ko beral mooy daan bañ ñuy jóg ci lu dul farata. ndax fi ne ceet léegi lu ne ngay dégg seetal ma sama doom ji lii seetuma ci gone seetuma ceet gu ndaw boobu yooyu moom képp ku ci seetlu booy bëgg a jéggal ma yooyu jërut seet loola dugg ca nu mel baax na la ka jar daal bis bu ma ko déggee dinaa xam ba xam lii jar na ko wala jaru ko waaw waaye ñett yooyu ma la wax daal moom mag ñi féete woon nañ ci di ko seet waaye nag yooyu da doon farata ci ñoom rek waaye nag bi jamono doxee ba toll fii tamit nag nit sañ naa seetlu ne fi mun waaw lépp luy sa yitte rek suuf yay na ñëpp daaba adduna la yam demukaay doomu la jabar tamit fii doomu la yam lu munta ñàkk ci nit la ñuy feggoog moom ci ni nu ko yàlla digale comme nag ñett yooyu nga xam ne jëfandikaay yooyu adduna la moo jara seet leneen looy dugg te mu ñor la ni la yooyu ñore sañ nga koo seet man foofu laa àttee man waaw foofu laa àttee man waaw moom daal sa njuga lu mu mën a doon des koy xool rek waaw ba xam na nga cee duggee nu mu doon. jërëjëf sëriñ Xaadim Nurullahi kàddu yi am na solo trop ci leeral yooyu noonu nga def comme ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel te mu yitteel leen trop ngir seet googu noonu ku ko bëgg a seq ak yow ndax daf day déplacé wu wala suwaat ma nees naa woote ci numéro yi nga xam ne mooy affiché wu ci écran bi ngir mën si déggante ak yow ak lu mu sori tamit nan lay def pour amal li nga xam ne moom moo di seet gi seq ko ak yow. waaw maanaam seet gi foo mën a nekk ci réew mi mën nañ la koo defal. dañ lay wax yoon wi ngay jaar rek ndax seet fi ne tur ak turu yaay rek daa doyut seet jël turu nit ki ak turu yaayam rek daa doyut danga koy wax mu am lu mu def moom yow it nga am loo def la nga doon bëgg ca moom yàlla sa borom man la ko wan ci moom chaque jour ma wax ne doomu aadama jëlee dem xam turu yaayam xamul turam taxul nga mënal ko dara waaw dama ne nii ko sëriñ si waxee bu fekkoon ne ni la demee na gën a nit ñi jeex nañu nii nu waxee ne ni la mbir mi demee bu ni demee woon na gën ni kon nit ñi jeex nañu kon kenn koo xam ne sab noonu a ngi daagu ci àddina amatu waaye yàlla bëggewu ko noonu yëf yi sëñ Njuga ñu néew a ko xam foo mën a nekk ci réew mi di ma seetloo man dama lay wax nga am sarax yoo def boo ko defee ba noppi mayit ma def li ma war a def dinaa la wax boo xala ci sa bopp loo xam ne yow sa jëmmi bopp xamoo ko woon ci sa bopp moo tax ma ne la mënuma koo defal ñaari nit ci benn bés ndax dama koo bëgg a booleeg sama yeneen yoo xam ne nii duma ko may te dadut lu yomb te dafa metti nag dafa amub jànkonte seet googu dafa am xeet yuñ ci jànkonteel ndax jëmmi doomu aadama bi amut lenn loo xam ne nii lu may ump ci moom dinaa ko am su boobaa te am na ay sew-sew yu nekk ca biir yoo xam ne dis na ci yaramu ku ko xam loolu moo tax du ma ko defal ñaari nit ci benn bis kenn rek laa koy defal waaw waaye foo mën a nekk rek disponible nan pour defal la ko waaw wàllum ceet gi noonu la dem ak foo mën a nekk ci réew mi buñ ci déggantee ban la koy defal maanaam buñ la ko defalee ba pare da nga xam ne defal nan la ko waaw sa kuut nag nga naan seetal ma ci dara loolu dama koy tere nit ñi damaa bëggoon nangam bëgg ku ma ci seetal boo ma ko xasee wax man duutuma la seetal ndax dinaa ko gis duutuma ko mën a tudd duutuma ca mën a jaar te damay jàkkaarloo moom kon bu ma wax dara sëñ bi damaa bëgg nga seetal ma nangam rek yamal foofu
bul damaa bëgg nga xoolal ma nangam ci lenn la nga may xoolloo dinaa la wax la mu doon wax la na nga cay def waaw. jërëjëf sëñ Xaadim waaye tamit jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Léona TV di wax ne rek way leen di ànd ak ñun donc di fàttali sëriñ Xaadim Nuurullaahi moom la ñu dalal dëkk Touba Madiana numéro yaa ngi noonu affiché wu képp koo xam ne bëgg nga déggante ak moom surtout li ñu mujjee waxtaanee muy jëm ci wàllu seet yeeg ak leneen point yi nga xam ne jàll nan ko. donc xam naa lu mu ci man di doon rek ñi mu yitteel du ñàkk dinañ jël numéro bi ñu jéem ci ànd ak moom incha allah boo leen ko ci wootee da ngeen dégganteeg moom ngeen waxanteeg li nga xam ne moom moo di seen soxla ndax foofu yi la jamono toll kon donc diw moo fi dégg rek dafa am lu muy diwoo yaakaar naa ne dégg ngeen bu baax a baax wax jooju noonu lëmbe na àddina kon donc sëñ Xaadim jamono tamit fi mu toll en tant que koo xam ne Sénégal moom la dëkk en tant que koo xam ne tamit ndamal réew mi ñor na ko. du ñu am ak yow jataay yaakaar naa occasion la ngir ci ñun occasion la tamit ci ñi ñuy déglu ngir kat qualité bi nga xam ne xam nañ la ko te it yaakaar naa looloo waral jataay bi sàkku ko nga déplacé wu jógee fu sori ngir ñëw an ko bëgg amal ko ak ñun lépp tamit njariñ kase ak njariñal doomu aadama yi ndeysaan mën naa ne moom moo la tax a jóg kon donc du ñu am jataay bu ñu mel te doo baaxee nit ñi buñ nee baaxee nag dañuy dugg ci li nga xam ne nag moom mooy maye dara sëñ Xaadim lan mooy maye dara su ko defee nga baaxee ko doomu aadama yi ñoom it ñu def ko ngir bëgg a ngir am dara ndax kat képp koo fi gis tamit bëgg na am dara kon donc bëgg naa daal ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy maye dara secret yooyu daal su ko defee nga baaxee ko doomu aadama yi. xam nga sëñ Njuga dafa am lu am li am mooy maanaam nit ñi. ñu ci baree ñu ngi ñaanlu di sangotu guddeeg bëccëg duñ mën a fexe ba jëfandikoo ba mën a jariñoo liñ doon sangoo wala ñuy takk ba sonn duñ mën a fexe ba li ñuy takk jariñ leen foofu nag am na ay mbir yu fa xew mooy sëriñ si am na ci ñoo xam ne naam liñ lay jox baax na ndax nag buñ dee wax rek te yàlla tax alxuraan moom génnug liif képp buñ la ko ca bindoon jox la boo ko jëfandikoo war na laa mën a jariñ kon am na ci sëriñ soo xam ne nag ay la yéwén li ñuy joxe baax na nag waaye yow mi koy jëfandikoo ci yow lay des na ci ñoom it nag ndax nit da nga koy teg ci programme xanaa xamoo ne sangutu di gisoo ko man gëwuma ko sangutu ba pare te gisoo li nga doon sangoo man gëwuma ko yàlla xam na ne gëwuma ko nit da nga koy teg ci ay heure ak i programme yoo xam ne ci la war a lal saafara dafa am heure boo xam ne nii wari su cee sangoo gàllaaj am heure boo xam ne saa su gàtt la diggante boobu noonu fi nga koy bokk diggante boobu loo fi jëfandikoo comme bal sëriñ si ko xam bariwul nag wax dëgg yàlla léegi nag li ci ëpp bari mooy am ndomba gi juróom-ñaari gaaw la takk ko joxuñu la yenn sart ci boo koy takk nooy def te am na sart gàllaaj bu amul sart amul léegi càngaay lii da nga koy war a sangoo ñetti fan wala nga war koo sangoo juróom-ñaari fan ñu jox la rek ne la demal sangoo ji ko nga dem sangoo ko nu mu la neexee bii nga sangoo ko suba bii nga def ko tisbaar nga xam ne boo séddalee semaine bi waxtu wenn wu nekk waxtu nga ko ca laal bokkul loolu ba léegi erreur la man sangu te gisoo ko moom gëwuma ko man ku ma sangat nga gis li ma lay sangat waaw man dama naan la bu ma lay sangat bala nga maa jox dara ci lu jëm ci saag wàll gu yaxal man négal ba gis ay résultat ba noppi bu ma lay sangat ci lu jëm ci wàllum wërsëg ak lu mu mën a doon man noonu laa cay doxe mais côté bii moom la ma la cay wax mooy bul ma jox dara demal ba jëfandikoo ba gis ne làmb jaa ngi soppeeku boo paree ñu door a waxtaan ma ak yow waaw waaye wàllum wërsëg daal moom maa ngi lay xamante nit ñi bareet nag bëgg naa leen a dimbale ci leen maanaam dañuy jël seen gàllaaj bala ñu koo jëfandikoo yàq gàllaaj gi. maanaam bala ñuy commencé di jëfandikoo gàllaaj gi yàqu. saafara si fan ko teg bala ñu ko sangoo saafara si yàqu saafara dafa am lu koy aar ba saay-saay du ko mën a yàq mooy ki xam loo xamul ak kiy gis loo dul gis ak ki lay gis te doo ko gis yépp ñi ngi lay tiim te dafa bari ay saay-saay ci seen biir man ngaa teg saafara fii léegi jinne saw ci nga dem sangoo ko mu yokku la tëj waaye nag saafara dafa am lu koy aar ba nga xam ne fi ne boo delloo cosaan daa nga togg cere ba noppi teg ko jinne ñëw weccax ndi ko yóbbu
waccal la fa sa cere. loolu magum cosaan yi xam nañ ko. gis naa ko fekke naa ko ba tàyyi ay mag jël nañ cere teg ko ci biirum néeg ñëwaat fekk cere ji mel ne cox nga xam ne jinnee fa teg cereem jël yóbbu cere jooju yóbbu. noonu la ñuy def saafara nag te fi ne bu dee saafara su baax ak ñoom dañuy ñëw jël saafara soosu noonu yóbbu jël seen saafara tegal la fa nga sangoo ko mu lay gën a tëj ñoom ñuy gën a gis. ndax jinne yi am na ci jinne yoo xam ne xamuñu dara xottu bopp lañ yor dañuy toog ak doomu aadama yi wax ñuy dégg foofu la ñuy roccee xam-xam lépp lu doomu aadama teg ci lu baax ñu jël ko tegal ko fa leneen surtout wàllum saafara ak wàllum xam-xam. mbir la moo xam ne nii ñi yaatu bopp ci xam-xam xam nañ li may wax. am na jinne yoo xam ne amuñu xam-xam lu ñu am ci doomu aadama yi lañ koy roccee dañuy teewe seeni jotaay ñuy waxtaan ñuy déglu foofa la ñuy roccee xam-xam. da ngay teg saafara jinne ju saay-saay ñëw saw ca nga sangoo ko mu tëj la waaye nag saafara da nga koy aar ba nga xam ne jinne du ko mën a yàq rab du ko mën a yàq loolu boo ko sangoo direct lay def daf lay jariñ. yëf yi sëñ bi ñaan dafa jafe ñaan lu jafe ni ñaan jafe ni la ñaan lu jafe nit ki boo ko mënta digal mënoo koo tere mënoo koo ñaanal lu mu gis. nit ki da nga koy mën a digal mën koo tere door koo mën a ñaanal mu gis. mbër dafay signé contrat nga am loo ko bàyyiloo mu bàyyi ko ba bàyyi ay soxnaam ngir victoire goo xam ne genn la ci genn takkusaan la. naam bu ca gañe alal amee tamit la ca ëpp solo mooy victoire la te genn takkusaan la mu jaral ko abandonné ay soxnaam ngir lan bëgg ndam. lii nag àddina la du genn takkusaan ay takkusaan yi du jeex la kon lu mu jaral kee ca takkusaanam génn na la jaral ci sa àddina ji ba nga defee ko ni ndamal àddina jar na lu yàlla yat nit li muy dox da koy ñor sëñ bi nit dafa war a takk ndiggam jéem a am dara réew mii boo amul dara kenn doo ko kon doomu aadama lépp lu ko mën a may dara war naa taxaw ca loolu fexe nu mu ko amee. réew mii ku fi amul xaalis doo am jàmm sëñ bi sëg sur max leen ko kon li lay may teraanga laxasaayul jëm ca loola te ki la nëbbu boppam rek a ci nekk waaye ku ci doxut amul waaw. dem leen sangatu ji fexee am dara jéem a bokk ci liste bi. ku amul dara doo kenn kon li leen di may dara day leen ci dox sëñ Juga man ku ma sang nga bari la yàlla xam na ko. jërëjëf sëriñ Khadim am na solo trop xam-xam bi nga xam ne waxtaane nga ko baaxee ko tamit doomu aadama yi indi ci ay leeral loolu yaakaar naa ne rek am na solo donc xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di deuxième partie bi su ko defee ñu waxtaane waat yeneen point incha allah.